وعتقه وبركاته mbokk julli yi mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu ci turu saahibil himmatil aliya الشيخ محمد المنتقى الخليفة العام للمريدية حفظه الله ورعاه مع طول البقاء وتمام الشفاء di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nu tabbi di weeru koor di weer wu mag lamboo ngëneel yu bari sëriñ bi fonkoon ko lool teroo woon ko xasida gi ci benn ci teeru yi wax ko ci ne yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bila adadi la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qira taati wassadadi muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi war rashadi la zilta maahiya awzaarin wa qaadiya awtaarin wa taarida agyaarin min alxaladi wa saafidan kulla shaytaanin bimaa maahu wa mudhifan li dawi lixsaani bissafadi wa mudhiban kulla axsaanin nadiiqu bihaa fi dahri afidatan yaa mudhiban nakadi وزائدا كل عام ما نفوز به من جود مغن كريم نافع الزيد يا شهر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرغد إني أحبك حب الذات ذا طلب من مالكي فيك إسعادا بلا أود ذا توبة فيك أيضا ماضيا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد إليه قد تبت في شعبان عن رجب مجددا فيك فاشهد لي بترك ددي لاشهد بأخذي كتاب الله فيك هنا إلى ارتحالي يوم السبت والأحد واشهد بك حب الذات يا أملي وكن حبيبي يوم الهول والكمد إني أحبك يا شهر الصيام بلا غش فأهلا وترحيبا بلا عدد li lépp di wane fonkeel gu réy gu ko sëñ bi fonkoon te jullit bu ne it war koo fonk mu nekk nag weeru mooy mu kàllaf te amul ngànt demee ne ki wéradi ak tukki ak ngànt lu jigéen di jagoo mu nekkit weeru jàmm yàlla ci julli naafila yi jëkk farata yeeg yi ci topp yépp rawatina yi topp ci julli gee di taraawih nekkit jaamu yàlla ci jàng alxuraan njàngum teewlu ak seetantal ndax moom sëñ bi waxoon ne jenn laaye juñ teewlu seetantal ko day kawe wàcce kaamil gu àndut ak loolu wa aayatun waahidatun tudubbirat fiiha tafuuqu xatmatan minhu xalat jàng alxuraan mooy tudd yàlla gi gën a kawe waaye yeneen tudd yàlla yi itam baax na moo xam dadi hayla la te mooy wax laa ilaha illallah wala xawqala te mooy wax laa hawla wala quwata illa billah wala xasbala te mooy wax xasbuna allahu wa ni'mal wakil wala xamdala te mooy wax alhamdulillah wala sabhala te mooy wax subhanallah wala yi ci des boo ko jaaree ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi nag yow sama mbokkum taalibe mi defe naa ne sa xel dana gën a dal
gannaaw bin gëmee ne xasida yi lu yàlla nangu ba noppi la. sopp nañu baril ay ñaan yàlla ci waxtu yépp yu guddi yi ak yu bëccëg yi. ay ñaan yàlla it ci xasida yi du jeex du xaaj. ni ma ko waxee woon rek ñaan gi ci waxtu yépp la baax waaye rawatina ci waxtu dog ndax hadis ba daf ne lissaa'imi inda iftaarihi daawatu la turadd ki woor waxtu wa muy doge am na fa ñaan goo xam ne dis ko delloo. buñ fàtte it ne weer wi weeru dimbalante la ci sarax way néeg doole yi ak jégglu tooñ yeeg jëllale ko ak bàyyi kook jégglu kook bañ caa dellu ak joxe ganeen gu mën a doon gu bokkul ak sarax moo xam addiya nga koy tudde walla maye walla laneen waaye daal na yàlla tax. naka noonu joxe ndogu lu bari wu yiw la ngir hadis bi ñuy askanale ca ku baax ka mu wax ci ne man fattara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu la yanqusu min ajri saa'imi shay'a. ku dogal ku woor nga jox ko mu dog danga am ci tiyaaba lu toll ne ka woor lam amoon te loolu du wàññi dara ci ak kooram kenn du jël ca lañ ko war a fay di la jox. lu baax du doy ku man di teewe jataay tudd yàlla yi jataay jàng xasida yi ak lu ñu demee lu baax la. nekki waxtaani diine yi waram xam-xam yi def di ci jàngale ak a fàttalee ak a soññee ci xeeti mbaax yépp. noo ñaan yàlla mu defal ñépp tawfiq ak taysiir ba ñépp mën a taxawe weer wi canam gën a rafete gën nee mate ku ne ci ñun jox ko ak xam kem kàttanam tem nangul na ko noog jullit yépp nu fekke ko at yu bari ànd ko tal ci teewaayu sunu kilifa gi ak kilifay jullit yépp te at mu dikkati gën ma ko jiitu ca ci jullit yépp ba jullit yépp maase am jàmm ñi dul jullitit am ko ndax ku nekkul sa mbokkum jullitit nekk sa mbokkum mbindéef la sayduna ali waxoon alayhi wa ala jamii ali muhammadin salaam wa radiyallahu anhu wa an jamii saabiqina al awwalina min al muhajirina wal ansar walladina tabauhum bi ihsaan. jàmm ñépp lañ ko war a yéene ci loolu la sëñ bu mag bi newoon bayaatal ak ñaanam wax ne irham jamii al wara kon yàlla na jàmm daj fépp wajjih li ummati rasulillahi alayhi xayru salawatillahi madada man mata yaqul kun yakuni ya man yukawwinu munan lam takuni kawwin li ummati nabiyi salla alayhi bittaslimi rabbun jalla ijabatan tusahsihu al a'daa ila siwahum sarmadan waddaa awsil li ummati nabiyi ahmada musalliyan alayhi fi man humida nasran asiisan yashmalu alkibaara maa sigaari rud lahum manbaara wajih liman qad aamanuu wa aslamuu wa ahsanuu muxjila man lam yuslimuu liwajhika alkarimi awsil faraja lilmuminina wal tuhaqqi raja. maa ngi ndokkeel jullit ñépp di ci beral ndokkeel njabootu sëriñ Souhaïbou yal na ko yàlla fayal ak njabootu soxna Maymuna ñoom ñi seeni bis amee ci weer wi ak mboolem ñeneen ñu ci am bis ñu ne rek kula amin wa antum bi kulli xayr wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.